neena bisu tam xarit nak dafa am ay mbir yu bare bari yoo xam ne yàlla ci coobareem da ko caa xewale woon te bu ko sooboon mu xewale ko ci beneen bis bu bokkut ak boobu mbir yooyu nag boroom xam-xam yi nettali nañu ko moom it na kon mu daal di koy nettali fii sunu maam Aadama mook soxnaam Hawa sunu boroom da leen a dëkkaloon ca àjjana ne leen àjjana jàngoog lu ngeen soxla rek mën ngeen a waaxu sàkk ba mu des nag garab sàngam gee garab gee moom bu leen ko jege ñu wëlbatiku nag lekk ca garab googee kon loolu xëtt ndigal la ba loolaa sabab yàlla wàcce leen ci suuf ci bisub tam xarit nag la leen suñ boroom jéggal lekk ca garab googee mu leen aaye woon nooxun alayhi salaam ba ko suñu boroom liggéeyloo gaal ga ba mu ko liggéeyee ba àggal sunu boroom dane ko lenn lu nekk tànn ci aw jiwu def ci biir gaal gi ñi nga xam ne itam ñoo wuy si sa woote bi gëm yàlla bariwuñu sax waaye dugal leen ñoom ñépp sa waa kër itam képp koo ci xam ne ku gëm la dugal ko ci biir nooxun daldi def noonee yàlla daldi digal asamaan si mu wàcce am ndoxam digal suuf si mu génne am ndoxam yaari ndox ya tase lépp lab ba mu des gaal googe nga xam ne mooy gaal ga nooxu nekk ak ñamu ca nekkalan bis ba gaal gay teer nag ci kaw doj wa ba ñu mën a wàcc bisub tam xarit la woon Muusa alayhi salaam ba ko Firawna dab ba ko aw nitam seeni ne ko daañu jot de mu ne déedéet suñu boroom duma wàcc dana ma wax naay def suñu boroom ne ko jël yot bi dóor ko ci géej gi ne ko mu ko dóor ci géej gi xar def fukki yoon ak ñaar fekk ñoom fukki famille ñaar lañu famille bu nekk am yoonu bopp mu aw ci kaw ndox mi ci géej gi mel ne kuy jaar ci doj naka Firawna agsi nag fekk moom Muusa yàlla may na ko mu jàll mook ay nitam ba noppi nag Firawna bëgg a jàll moom it aw fa Muusa awoon ak ay nitam yàlla bàyyi ba Firawna dugg nag mook ay nitam ñëpp rek géej gi defaat ndox na mu defee woon ndox ñoom ñëpp ñu lab xam ne kon bis boobu ci la yàlla musale Muusa ak ay nitam xaral ko géej ga ñu jàll waaye ca la labale Firawna dana ko wax léegi ci woyoo ca topp ba tey nee na Iisa alayhi salaam ci yow mu Ashura la juddu mooy li ñu doon wax léegi ba Muusa jàllee ak nitam rek la Firawna ñëw bëgg a jàll moo ay nitam far yàlla digal géej gi mu def na mu defoon ñoom ñëpp muy Firawna ak gaayam ñu daal di bokk lab kon loolu ci yow mu Ashura la amoon moom itam Yunusu alayhi salaam ba ko yàlla yebalee ci aw nitam da leen a woo ñu bañ ba daal di mer bàyyi leen dem dugg ci gaal te amu ca ndigal ba ñu nekkee ci biir gaal ga nag mel ne gaal gi daa nar a suux ñu ne ñàkkul day ab jaam buy daw ab sangam bu ci nekk boo xam ne bu nu ko tegooy bant daanu ko xam bu ko defee nu génne ko ndax moo tax gaal gi nar a suux naka ñu tegoo bant ya bant ba dal ca Yunus alayhi salaam ñu daldi koy génne sànni ko ca ndox ma yàlla wax aw jën ne ko wan ko maanaam wannal Yunus waaye nag defuma ko muy sag lekk maanaam bu mu rees ci sa biir ci bisub tam xarit nag la yàlla génne woon Yunusa
ca jën woowee ba tey ca bis boobee la ko yàlla jéggal loolee mu def te mooy jekki-jekki génn bàyyi aw nitam di amu ca ndigal. Yuusuf ay doomi baayam dañ ko añaane woon ndax na ko baayam bëgge woon dafa ëpp lool ñu fexe nag ba baayam boole ko ñoom ñu dem ca àll ba bañ demee nag ñu toroxal ko naran ko rey sax gannaaw ba ñu ne nañ ko sànni ca kàmb gee naka ñu ko sànni ci kàmb ga nag am ñu fa jaaran ci tukki ne nañu root ndox ci kàmb ga naka ñu sànni seen baag rek Yuusufa daldi jàpp ca baag ba génn ci biti. bis ba Yuusufa génnee ci kàmb ga nag ba tey bisub tam xarit la woon. Ibrahim ba mu dammutee xiram yi nga xam ne moom la ay nitam doon jaamu dañu ko mere daal di koy taalal aw sawara woo xam ne daa yanj ba nga xam ne picc yi naaw di ko tiim sax dañu cay daanu ñu jël ko sànni ko ca waaye suñ borom ne sawara wa da ngay sedd bu yem ci Ibrahim sawara wa daldi mel noona sedd bu yem ca Ibrahim nga xam ne Ibrahim dara laalu ko ca sawara wa ci coobare yàlla. lii nag ba tey ci bisub tam xarit la amee woon. yonent yàlla Idris sunu borom da ko yëkkati am na ñu ne da ko yëkkati yóbbu ko ci benn ci asamaan yi te ma nga cay dund ba tey. am ba tey ñu wax leneen waaye suñu borom moo ne wa rafa'naahu makaanan aliyan mu ne nag ci bisub tam xarit la yàlla yëkkatee woon Idris moomule. Xiisa dañ koy wax ruuxullaahi fekk na ruu yëpp sax ruu yi yàlla waaye nag moom ñàkk am baay nga xam yàlla awale ruuxam ci yaayam rek loolaa tax ñu koy wax ruuxullah. moom nag yahuud yi dañ ko doon fexeel bëgg koo rey yàlla tëral fa ku mel ne Xiisa ñu rey kooka defe ne Xiisa lañu rey. ci bisub tam xarit nag la yàlla yëkkate woon Xiisa mii. Daawuda ak yonante bu màgg la mu defan nag ba di koy jooy yu metti ba yàlla jégal ko dañ caa wuute. ñenn ñi nee nañu daa jekk woon jekki rek ne jàkk xool asamaan te jiitalut yéene te nit ku baax rawante nag yonante sañu te jekki-jekki songu def lu dagan te àndut ak yéene. nee nañu loola moo doon bakkaar ba. muy loolu muy beneen bakkaar lu mu ci mën doon rek ci bisub tam xarit la ko yàlla jéggale woon. yonent yi mu tudd yëpp rek la ñaanal yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. ba tey nee na ci bisub tam xarit lañuy sàng kaaba gi. koddaay loolu mën naa am muy koddaay loo xam ne dañ ko daan wodd kaaba gi ci bisub yow mu Ashura ci ay jamono waaye bu dee léegi daal moom nguurug waa Màkka dañoo sàkk ñu amu xarala ñoo xam ne ñooy féetewoo wutal kaaba gi koddaay lu baax a baax te it dañ cay def alal ju bare bari
ñu koy tudd ci rajo bi ñu koy dégg te it danañu faral di wax bis bañ koy solal koddaay loolu le kon bu dee koddaayal zahir daal mel na ne kon defatuñ ko ci bisub yow mu Ashura mën naa am nag muy leneen koddaayul baatin lu ko tax di wax الإسلام